Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu képp koo xam ne mas nga koo jox kaamil boo xam ne bu loxo la dana la jox ñetti dërëmi ngordu wala mbubbum boppam. wér na lool. xam naa nag ñetti dërëm yooyu da doon luñ daan weexale ab kaamil ca jamono jooji. loolu nag da nga ko xamee ci nettali ba wéyoon ca téere bi nga xam ne moo tudd waxtaani sëñ Tuubaa yi xaadalahu laahu maxtaar lahu ba muy laaj sëñ Jaase Siise luñ la daan weexale wala luñ la daan faye. su ko defee nag yére moom xam naa ne xam gu mu xamoon bëgg gu taalibe bi bëgg moo ko waraloon mu koy def ak xam gi mu xam lim leen di jariñ, ndax wax na ne ay yéreem am na barke boo xam ne ku ko sol lu dul yërmande du jëm ci yow. loolu itam leeroon na ca waxtaan yooyu nga xam ne mooy téere bi tudd waxtaani sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu. sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na dem leen liggéeyi ndax moos ñàkk fee tawat dara doy na hadiya. loolu nag ak soññ la lool ci liggéey ak bàyyi laaj, ndax ku dul liggéeykat faaw ngay laaj wala ngay yaakaar ku dul yàlla subhanahu wa taala. kuy liggéey nag suñ borom dana jaarale ci la ngay liggéey di la jox li nga war a am, ak loolu yi ngay liggéeyee lu mu tuuti tuuti itam teewut suñ borom dana ca jaarale la nga war a am yépp ngay am ko ca. ci waxtaan wi nag danañ ca xame ne murit balaa joxe addiya war naa fay xàqam yépp. bu fekkee daa am bor mu fay ko, bu waa këram amul ab dund wala yére wala lu mënta ñàkk mu jox leen ko, bu yooyu jàllee nag mu door a joxe addiya. lu ko mooy nee na deful li nga xamee ne moom la sëriñ bi bëgg, ndax moom sëñ Tuubaa kat radiyallahu taala anhu daana tere di ko jox ku ko jox addiya fekk nga amee bor. ba tey lii sëriñ bi wax da nga ci dégg ne kon jàmbat loo war a fajal sa bopp loolu moom ëpp naa def, ndax ku koy faral di def sëb sëriñ doo jariñoo dëgg-dëgg ci moom. sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na ndaxam adduna mii amuma ci am soos waaye àllaaxira tëlewuma fa dara. soos moom xamma lu muy firi, waaye ni mu taxawee fii mooy lu tuuti. su ko defee nag adduna dadul kërug fay, moo tax foo fekk ku koy jiima yéwénal gis-gisam soriwul. lii sëriñ bi wax nag da nga ci gën a xeebaat adduna, gën a xam ne itam la mu am àllaaxira rëy na. li ko waral mooy li ñu gisoon mu dajee ci moom ci jamonoom ci xéewali adduna mësuñoo gis ku mu dajee ci moom ba noppi nekk nitu yàlla subhanahu wa taala. ndax kat kuy topp waxtaan yi dégg ngeen ginnaaw sëriñ bi li nga xamee ne moom lañ dajale ci ay bagages ak i yére ki kafe ki suukar leen lu nekk ay birigu ak i ton la woon, te loolu mooy xéewal yi. ba tey kon bu waxee lii maanaam li mu am ci àdduna bëriwul, loolu kon li muy tegtalee it mooy la mu am ëllëg bëri na lool. ba tey da nga xam ne ma nga koy gis. sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa wax ab salum ne ko denc ngaa, mu ne ko maa ngi yurlu. sëriñ ne ko baa gis nga. kon kilifa war nay laaj ni mu yilif lu mel noonu, ndax loolu lépp li muy tegtale mooy ittiwoo seeni mbir. ba tey lii waa ji tontu da nga ci jànge teggiin, ndax waxu ko déedéet, da ko wax ne maa ngi yurlu, te mooy seet. xëy na am na ñoo xam ne nag wax déedéet bokkul ci seeni teggiin. fii ne nag jamono toll na foo xam ne seet ki ngay àndal ci ab sëy jar naa def ay at, ndax fase moom daa ñaaw lool, te lislaam itam sikkal ko lool. ndax yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na li yàlla gën a bañ ci yu dagan yi mooy fase, te koo xas àndal jeex na. moo tax nag di seet yar bi ak njàng mi ak diine ji ak askan wi, loolu itam mat na ko lool. bala ngay dugg ci sëy nga xool bu baax a baax ki nga xamee ne moom ngay àndal. loolu daal nee na lu mata bàyyi xel la. am na jàngalekatu alquran buñ daan soññi ci demal siyaar ji sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu. ba di benn bis mu dem siyaar ji ko, sëriñ bi jox ko mbubbam laaj ko am mbubbam. bi nga xamee ne itam loolu am na, mu ne ko kudul yéen jëraluma ko. loolu la ko ci sëñ bi tegal, kudul yéen
jëraluma ko ni ma dégg nettali bi nag daa mel ne ci daa doonoon woon am murit maanaam daa nekkutoon am murit mel na ne itam ku sori ci njàngaleem alxuraan lay doon fii ne nag jaamu yàlla yépp jàngale alxuraan moo ci gën a màgg loolu mooy tax ku ci yàgg lool daanaka ab ciram yàlla rek moo koy xam sëriñ bi itam mi ngi koy xamal ne man rek la yàlla dogal ma féetal leen kaw yéen ñiy jàngale alxuraan te koy saxal te koy toqoo waaye ku dul man yéen a ko féete kaw kër ma paate binta ba fa sëriñ bi xaadalahu laa maxtaloo ñëwee daa yendu ba ngoon dem fa barab ya bi mu demee wéeru ci ak guy gu fa nekkoon daldi ne ñi fi barab yi bég nañu lool waaye li ñuy bég muxtaar yi ci raw waaye ba àddunay tukki ku leen fi fekk bokk ak ñoom seen mbég mi wax ak ñi faatu nag bariwul ñu ko man sëriñ bi nag suñ borom subhanahu wa taala mayoon na ko lool bu wér daana jëflanteeg ñi faatu bu yàgg ak ñi nga xamee ne it ba ñu faatoo yàggul ba tey ci nettali bi danañu xam ne am na lu ñuy wax dundug barsàq ndax kuy yëg moom daa mel ne kuy dund am na ku ma sa ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo ne ko dama jokk si sëriñ bi ne ko demal ca yoon wa nga nekkoon ma def la fa gébél mooy li ñuy jéggi ci buntu kër te jur gi duñ ko mën a jéggi sëriñ bi ne ko yoon mënta ñàkk ab gabit mel na ne sëriñ bi itteem mooy dajale mbindeef yépp ci yoonu yàlla subhanahu wa taala loolu nag moo tax foo mën a nekk te nekk ci diine lislaam dala fay dër waaye du def wala muy wax lu la fay jële li ko waral mooy yoonu lislaam moo ko moom ci mayug yàlla subhanahu wa taala ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax ku ci nekk moom nga ca nekkal nam ko waxee nasaa lil islaamu inda qurbati la dal jasairi munira qurbati sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo am na ku ma mas a wax diw xanaa xamoo ne ba yàlla di bind sa jëmm àjjanaa tax da ngay safaanuk waa ji ba yàlla di bind jëmmam sawaraa tax maa sempi ab géttam ca sawara yamxullaaha ma yasaa wa yusabbitu suñ borom subhanahu wa taala di bind di far ba tey lii sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaloo di wax naan suñ borom yàlla na maanaam suñu borom yaatal na ma ci nguuram gu nëbbu gi ak gu feeñ gi ci lii lay leere ndax ndegam dañoo bindoon jëmm jooju ngir sawara mu soppi ko loolu nag moo lay xamal ne lu ko neex def sëriñ bi nag bind na wax ne yaa malikal mulki lii wasax sa duuna jawan fil mulki wal malakooti dëhra yàlla lii sëriñ bi wax nag war naa tax ku nekk bañ a naagu tey sàmmoon teg it ndax noonu mu amee ni la safaan bi di amee nit dana wax wala mu def lu ko tàbbal sawara te fekk dëkku fa woon boo déggee suñ borom subhanahu wa taala naan wattaqu naara allati uiddat lil kafirina mooy loolu sawara yéefar yi ñoo ko tax a jóg waaye na ngeen fa moytoo tàbbi la wax ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ñi de dara tàbbalu leen sawara lu dul seen waxi caaxaan yi ndax sëñ Sàmbay radiyallaahu taala anhu muñ koy nettali nit dana toog ci jataay wax fa lu dul benn baat boo xam ne reeloo nit ña la ca jublu ëllëg dana ca xalambaay ci juróom-ñaar fukki pour yi sawara soxna Xari Penda Jóob waajur sëñ Babacar sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo waxoon na ko ne ko Babacar mii moom de ci doomi dooñ suul la bokk sa borom maanaam ci la ko sa borom boole waaye nag dee ko indi ma di ko ñaanal soxna si nee na am na bis sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo ubbu yoral boppam caabi yi wax ne bu ko fi kenn fekk nee na ma dikk di fëgg ca kaw bi sëriñ bi génn ne ma lu mu doon nee na baat yaa ngi xonq ba mel ne ak soy mu ne ko xanaa fere yi waxuñu la woon ne fii boo fi kenn fekk ma ne ko dégg naa ko de waaye dégg naa ko de waaye yaa ma waxoon ne dee ko indi ma di ko ñaanal suba ngoon nee na sëriñ bi ne dënd ba mu yàgg mun ma yow sax luy lore du jóge ci man di ñëw ci yow soxna si nee na bi sëriñ Babacar nelawee
ma koy jooy jooy yu méttee métti sëñ Tuubaa xaadala fu ma taloo ne ana kuy xëccoog suñ borom fii ma ne ko man mii te su ma ko gisoon day danaa ko jam ngànnaay la gën a aay moom mi nga xam ne moo yóbbu doomi sëñ Tuubaa xaadala fu ma taloo sëriñ bi ne ko demul fenn daa nekk ci jaww ji sëriñ bi xaadala fu ma taloo boo gisee mu koy teel a xamal ne kii du yàgg daa bëggoon bu amee mu bañ koo bett lool bañ koo metti lool gis nga nii mu doon def bi mu làqoo ngir sopp gum ko sopp sëriñ bi itam xaadala fu ma taloo kon xam nga ne bu ñu xamutoon dara dana gën a doy waar maanaam bu ci soxna si xamutoon dara bi mu nelawee kon dana gën a doy waar ba tey soxna si loolu mu def ci fëgg gi mu fëgg sëriñ bi li ko waral murid yi dañoo fonkoon ndigalul sëñ Tuubaa xaadala fu ma taloo ba mu jaraloon leen lu nekk li ko sëriñ bi wax itam ne ko daa nekk ci jaww ji ci ngay xamee ne kon roo yi duñu faatu mukk rawatinaak doomi sëriñ bi li tax warmaal ñëpp nag ak ami teggin baax lool moo di roo yu mel noonu dañuy feeñaat ci jamono du leen neex te kenn du leen xam ñu dul ñi am ràññee te duñu ko wax amaam daa mel ne nag sëñ Tuubaa xaadala fu la mataloo suñ borom da koo dajale lu baax lépp su ko defee nag njabootam gi itam ku ci nekk am na lu mu war a liggéey ci liggéeyam yi bu fekkee at yi mën na koo fekkee loolu ruugi war a liggéey mu nekk fi ba def ko bu ko at yi matul itam te mooy bu nekkee kon itam maanaam bu ko at yi matul itam te mooy bu nekkee liggéey ba ñu war a liggéey ci lu mataat 2 téeméeri at itam ca kanam mu làqu ci sahir ba booba mu feeñaat te nam ko soobe def ko nam ko soobee doo ko làqu kon nag ku nekk la mu war a liggéey rek ala kulli xaalin xam nañ ne kon dana ko liggéey kon mi ngoog ñi ngi jéggalu bu baax a baax di taxawlu foofu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dafa ñu dégg ak toog te fay ñu Cheikhul Khadim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ba suwaag jàmm incha allah